les Sénégalais de bonne volonté ndax yoon may na Sénégalais bu nekk bu dee am nga nationalité sénégalaise boo buggee cotiser nga ñëw cotiser boo buggee joxe sa participation nga joxe meeting bii rek ay Sénégalais joxe nañ ay participation yoo xam ne ñii 5 millions ñii 10 millions ñii 20 millions te ñun laajuñu leen ko loolu lu daggan la suñu constitution may na ko la loi de 84 may na ko nañu dajale loolu mais alalu askan wi ba ko fa la tudd nañ ko delloo fi ñu war a dem santuñu kenn nga naan dama bëgg am base politique di daji keesu état bi naan maa ngi dem politique yi santuñu ko kenn loolu du Pastef kon ñii ñuy poursuivre actuellement nga xam ne politique moo taxoon ñuy daji keesu réew mi te koo gis mu daji keesu réew mi bu dee 1000 la jël 500 yi lay politiquer 500 yi mu yóbbu ko ci ay banques étrangères ne xaar ma préparer sama avenir loolu dina fi jeex ci réew mi il faut qu'on neutralise le pouvoir de l'argent sale en politique. La politique est noble. La politique, c'est convaincre par les idées, c'est convaincre par le comportement, c'est convaincre par la droiture et l'intégrité. Mais c'est pas ça qui xaalis réew mi di ko dem distribuer nit ñi. Kon ñun waa Pastef nañu génn ci yooyu. Amul kenn koo xam ne fi ñu la fal am nga fi loo xam ne mun nga defee loolu amul. ñi ëpp salaire ay 4 millions la ñu am ay 4 millions 500 boo ci dundee normalement solo ci normalement jàppale ci say mbokk amoo fi ay milliards yoo génne di ko dem distribuer ji nañu waxante dëgg te xeetu politique boobu dafa war a jeex ci adduna bi dafa war a jeex fii ci Sénégal nañu démystifier l'argent mbokk yi xaalis du dara moo tax ñoom suñuy intoxiqué dégg naa leen ñuy wax ay fonds politique ak fonds secret ku ci am fit na dem taxaw ci télé ku ci am fit na dem taxaw ci télé ne premier ministre Ousmane Sonko man diw sangam maa ne premier ministre Ousmane Sonko am na fonds politique 9 milliards ku ci am fit na ko dem def ko musa def ay nit lañuy yebal ci réseaux sociaux yi ay compte ay faux compte wala ay nit yu nekk bitim réew ñuy wax lu dul dëgg waaye kenn ci ñoom ñemewul taxaw fii je leur lance un défi ici fonds politique nag wala fonds secret ak nuñ ko mën a tuddee ñun ñoo jëloon engagement bi gor nag ca wax ja gor ca wax ja lan la ñu waxoon nag fonds politique yi dem leen ngeen liiraat programme candidat Bassirou Diomaye Diakhar Faye lan la ñu wax ci fonds politique yi ma liiral leen ko ndax fonds politique yi ñu ngi ci wax fonds politique yi ma liiral leen rek lan la ñu waxoon ci fonds politique yi parce que ñun waxuñoo ak ñoom ñun peuple sénégalais la ñuy waxal te man jomm naa lu ma mës a waxanteeg askanu Sénégal mu mën a tasewaat ak askanu ñu ne waxoo woon dëgg lan la ñu waxoon ci fonds politique yi te lii mooy li nekkoon ci programme Sonko président en 2019 noonu lañ ko jëlaatee textuellement dugal ko ci programme Diomaye 2024 ñu ne woon nous supprimerons les fonds dits politiques et les remplacerons par les fonds spéciaux votés par l'Assemblée nationale pour les opérations ultra sensibles. Nous soumettrons les fonds spéciaux à un contrôle spécifique et a posteriori par une sous-commission composée de membres assermentés. lii la ñu waxoon ñu ne ban mooy délai réalisation bi parce que dañ ko dugaloon ci chapitre 1 programme bi chapitre 1 bi lu mu wax pour une réforme profonde des institutions et un engagement au service de l'Afrique ci la ñu dugaloon réforme OFNAC ci lañ dugaloon la mise en place du pôle judiciaire financier ak yeneen ak yeneen ak yeneen réforme nag boo koy def
munoo ci premier jour mandat wala première année mandat nga def lépp moo tax ci programme candidat Diomaye dañ fa dugaloon mesure bu nekk ci ban délai lañ ko def mesure réforme fonds spéciaux yi ci ban délai lañ waxoon yéen ñëpp génnewaat leen programme bi ngeen wax ko sénégalais yi ñu gis dañu ne délai de réalisation des mesures clés compte tenu de l'urgente nécessité de renforcer la prévention et la répression des infractions en matière économique et financière, la réforme de l'OFNAC et l'institution d'un parquet national financier seront engagés dès la première année de la présidence. Loolu def nañ ko yóbbu nañ ko assemblée voté nañu OFNAC parquet pôle judiciaire financier commencé na liggéey donc loolu def nañ ko ci délai bi ñu waxoon. ñu ne nag les autres mesures parmi lesquelles les fonds spéciaux seront effectives les 3 premières années du mandat. Est-ce que ñu ngi ci 3 premières années mandat yi est-ce que dépassé nañu 3 premières années mandat yi commencé nañ ci liggéey man mii ma mettre en place un comité gannaaw bi ma ci wax ak président de la République ba pare lañ ci war a def nañ ko def et les projets de loi seront déposés dans le délai bi ñu engagé wu ak sénégalais yi sur la table de l'Assemblée nationale. ñoom ñooñu nga xam ne nag ci fonds secret yooyu lañ doon tibb lu dul jeex moo tax am na ñetti fonds yoo xam ne ñetti fonds mi ngi ci rapport Cour des comptes premier fonds bi mooy bi ñu ne fonds de relance économique nga xam ne diggante 2019 ak 2024 lu mat 3000 et quelques milliards lañ fa jaalare ci loo xam ne amul benn trace am na ñaareel bu ñu tuddee le PDS fonds boobu jaarale nañ fa lu ëpp 300 milliards yoo xam ne amul trace ak troisième bi nga xam ne fàtte naa tur bi mais le troisième fonds donc ma ne premier fonds bi di li ñu tuddee compte de dépôt du trésor compte de dépôt au trésor gouvernement nga xam ne entre 2019 ak 2023 rapport Cour des comptes page 16 et 17 nee na jàllale nañ fa 1343 milliards la ñu jaarale ci compte boobu lu amul benn contrôle ñu sax-saxee xaalis bi compte boobu wax naa waa Cour des comptes il faut ñu poursuivre liggéey bi il faut ñu dem dërëm bu ne ñu wax ñu fan lañ ko dugal am na compte bu ñu tuddee programme de défense des intérêts économiques et sécuritaires du Sénégal le PDS lu mat 300 et quelques milliards jaaral nañ ko foofu mu ne France muy ñaareelu compte bancaire bi nga xam ne ñu ngi ko ubbi woon ci benn banque de la place moo dul tudd ñu tuddee ko État du Sénégal relance de l'économie compte boobu ni mu tuuti rapport Cour des comptes nee na retracé nañu 157 milliards yoo xam ne ils l'ont géré de manière extra budgétaire yëpp ñu defoon ko ay compte secret di ci lekk xaalis di ci séddoo looloo tax ñu ne ñun bu ñu ñëwee on va réglementer ces comptes là mbokk yi Pastef bokkul ak benn parti ci Sénégal su ma nee bokkul ak benn parti ci Sénégal mooy parti yi nga xam ne jot nañoo gérer réew mi duñu ñoom